Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. li nga xam ne nag mooy Pastef am na kuréel bu ñuy wax modab doomu daara mu nekk bànqaas bu rëy ci Pastef xeex ci xeex bu rëy xeex boo xam ni histoire du ko fàtte ñun nag bi ñuy adhéré wu ci modab booba intérêt Touba moom mooy li ñu dugal ci modab ba ñuy jàppale Pastef loolu nag tax na bi nga xamee ni nag problème am na problème bi mooy njiit yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw muy Omar Bamba Diop ak Tahir Fall biey màkk yooyu dañ cee def ak ndëngte te ndëngte googu ñu ci def Cheikh Thioro Mbacké complice la ci loolu nag mooy li nga xam ni moo ñu naqari defoon nañ ci conférence de presse ba ñoom ñu jóg def ci ay tontu loolu nag tax na ñu bëggoon nag njiit yi ñu delloo si seen xel ci Touba xam ni Touba ndax ki nga xam ne moom lañ jox billet Màkka boobu muy Xaadim Mbacké Balla Dior amul benn réunion bu ñu mas a def Touba boo xam ne concerné na Modab ba mu teew ci kon ko kenn mënu ko dëkkal Touba dañoo seetlu nag lu baree bari ñu ngi koy séddale ci Sénégal waaye wàllu Touba daal dafay sooxe lool jigéen ñi sonn nañu lool ci ndox mi root nañoo root ba nurootuñu nit te jar nañoo yërëm ndax nag parti boo xam ne 170 000 voix kilif maanaam dëkk boo xam ne 170 000 voix am nga ko fa boobu dëkk war nga ko respecté parce que Touba bu ñu dummóoyu woon état bi deuxième tour day am te quoi de boobaa dañuy perte élection yi te ñun nag bi ñu adhéré wu ci politique di adhéré wu ci Modab boobu Touba moo tax ñu di ko def léegi nag bi nga xamee ne problème boobu am na ku ñuy wax Cheikh Thioro Mbacké daf maa woo ni ma yow de da ngaa def conférence de presse da ngaa yéeg ci garab di gor garab bi ma ne ko seex man yéeguma ci garab bay gor garab bi bu yéeg di am yow moomu yaa ci yéeg te bu gor am lu tax ma gor garab gi itam ay dëkk moo ci nekk garab nag bu amee ay dëkk des na ko gor te dëgg ya weesuwul njubadi gu nekk goo xamante ni mi ngi ci Omar Bamba Diop ak Tahir Fall ak Cheikh Thioro moomu ndax complice la ci ndax Xaadim Mbacké Balla Dior mbokkam moom jégale te mbir mi du mbirum dayra du mbirum tariixa politique la politique nag donc boo ci nekkee da ngay assumer say responsabilité ñu bëgg nag ñu delloo njukkal bu baax waa Touba ndaxte ñu bëgg ñu delloo njukkal Touba bu baax ndaxte bi nga xamee ni woo na ma téléphone moom Cheikh Thioro Mbacké mu ne ma léegi conférence de presse bi nga def ban njëriñ la am ma ne ko su fekkee amul njëriñ kon loo may wooyee man damaa yaakaar nit xanaa buy woote dina woote ci lu am xam nga loolu mooy mu yabal ay gone ñu def ay conférence de presse di ñu jëm a tontu te gone yooyu xamuñu ni ñun suñu yéene mooy seen yéene ndax ñun li ñu bëgg rek mooy ñu fullaal Touba intérêt Touba rek moo ñu tax a jóg ndax ay billet Màkka lu tuuti la ci ñun ñi kenn ku nekk ci ñun ñi yàlla defal na teraanga te jàpp naa ne joxe billet Màkka maanaam du farata nit ki bu aj Màkka boo ko mënul wàcc na la ndax alxuraan dafa xam ne man istataa ci bu ngeen ko mënee kon ñun ëpp nañ loolu waaye defin wi ak boddi konte bi ak fekk loo xamante ni li wala fu wax naan lu sotti am borom loolu mooy li nga xam ne moo ñu naqari bi loolu amee mu daal def ci phase 6 bu moom daal ni réglé na problème moom Modab ba jeex na loolu Cheikh Thioro su fekkee yaa ko bind waxoo dëgg su fekkee dañ la ko bindal ko la ko bindal ak ku moo doon waxul dëgg ndax problème bi bu jeexoon du ñu woote waat fii def conférence de presse loolu nag mooy jaaxaan di saw bokk yi te jaaxaan di saw ku ko def xam nga ni saw moom doo ci mucc defaraatal sa jikko Cheikh Thioro te nga xam ni ñun la woon ak yow démb ba mu tàngee jër dañ doon ànd ak yow di noyyi lacrymogène yi di def ay conférence de presse yu dal parti bi moom ci boppam seede na ne 2016 lañ ci dugg def na ko ci phase 6 bu boobu kon yaakaar naa ni mbir nag bu fekkee da nga caa bokk jëmale ko 2050 lépp lu koy yàq war nga ko dénoncer te Cheikh Thioro mi tookee la ci tukki bi waa Touba gépp mer nañ ko Pastef itam ñi ngi leen di yëgal itam ni mbënd mi
daaw am na jigéen ñu bari ñoo xam ne génn nañ seen i kër te loolu responsabilité état la parce que boo demee Matam ba fa mbënd ma ñëwee lu mat 7 milliards ba 8 milliards état bi génne na ko waa Touba mu ëpp Matam foofu Touba lan lañ jot ci bi mbënd mi bi leen mbënd mi sonalee 800 millions te 800 millions yi sax wax nañu ne ñu bare bind nañ te jotuñu jafe-jafe yu rëy la te loolu nag li tax ñu di ko wax dañoo waxoon ñun waa Pastef ñu nawet bii du suñu nawet bii ñu jëm mooy suñu nawet kon nag as gor ca wax ja nañu fexe ba la ñu jànkoonteeg ci nawet bee ñu weesu nawet bii ñu jëm ñu bañ a jànkoonteeg loolu taxawu Touba ndax ñun suñu dund suñu dee dañ ko jox Sëriñ Touba te Sey Ousmane Sonko maa ngi lay laaye biir yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ad diinu an nasiha ñu ni ko xul naa li man yaa rasulallah qaala lillahi wa li rasulihi wa li kitaabihi wa li aimmatil muslimina wa ammati diina ku ci nekk fokk nga laaye biir nit bu fekkee da nga ànd ak moom ànd gi dëggu lépp lu koy gàllankoor da nga ko wax te ñun dañoo cee procès bi dañoo ñëw jàkkaarloog Macky Sall affronté ko radical lañ ko def ba mu yàlla dogal mu jóge fi kon suñu ñëwee li ñu doonoon suñu solution mooy la fi xewoon bañ a xewaat loolu mooy xeex bi nga xam ni mooy la ñuy xeex waaye ñun kenn ci ñun ñi kum ci doon dépassé nga ay billet Makka waaye installation dictateur bi nga xam ne Cheikh Thioro daf koo def ak di génne ay nit ci groupe bi mel ni mbir mi daf koo deppee mbirum boppam loolu lañ bëgg mu dakk parce que Cheikh Thioro du Touba de Cheikh Thioro képp du Touba du yàgg-yàgg ba mu wuutu Touba du yàgg-yàgg ba mu nekk xalifa sëñ Touba kon dafa war a def attention te xam ni ci terrain politique lañ nekk politique nag du tarixa du dayra na respecté maanaam ñi nga xam ne ñoo taxawal Ousmane Sonko ci loolu te Ousmane Sonko warut a nangu warut a ñàkk fayda waru ko nangu bay perte Touba te genn jëmm rek di ko teg loolu Ousmane Sonko ñu ngi koy yëgal ni na ci def attention ñun nag du ñu magum waxoon naa ko magum xamoon naa ko magum waxoon nañ ko le li ñu seen muy ñëw te muy lore il faut que ñu alerter ci te yoon wi nga xam ni moom lañ Pastef taxawee ci Touba ci jamono yu ñu toll bu fekkente ni teggu ci tànkam 2029 day perte pouvoir bi loolu nañ ko xam ndax sëriñ daara yi njukkal xeexal nañ ko guddi xeexal nañ ko bëgg ñi ñu xeexale président Ousmane Sonko amul kenn kuñ ko mas a xeexale ay néew yu bari ñoo ci faatu am na soxna soo xam ne borom këram bu yàggu fii ci koñ bi la dëkk borom këram ci la faatu moo kii taal kon jàpp naa ni bu ñu toogee te département Mbacké bii dañ doon bi ñuy manifester fii ci Mbacké dañ daan jóge fii dem bu ñuy dem Touba ñu jóge fii dem di béykat ba ñuy toj pare-brise bi ña nga fa toog kon nit nag bu fekkee dafa nekk ak yow ba mu tàngee jër ñëpp daw la mu jege la di la xeexal di la jàppale soo demee ba lam la doon xeexal mu di la ci jàppale war ngaa fexe ba la ñu am muy Touba nga fullaal leen ko ñun moom li ñu am suñu itte yëpp mooy Touba li ñu bëgg daal mooy ku fonk Touba respecté Touba ku ko def moom bu soobee yàlla da nga xam ne ndax Touba ca kanam la nekk te it dëkk ñun Sénégal lañ moo ñu gënal ci àddina ndax moom la ñu yàlla tànnal waaye nag ginnaaw bu ñu si yàlla tànnalee Sénégal nag Touba nag moo ñu gënal ci biir Sénégal te Touba nag dëgg gisul boppam loolu mooy dëgg loolu nag lii nag na nga xam ni président Ousmane Sonko ak premier ministre Ousmane Sonko ak premier président Diomaye nañ ci bàyyi xel te bañ a bàyyi Cheikh Thioro Mbacké mii jàppe ko ni mooy Touba li mu leen di wax ñu jàppaar ni bu ñu xasee jubóog moom rek moom yëlif nañ Touba déedéet ni ñu leen di alerté bu baax a baax nañ def très attention waaw loolu daal mooy li nga xamante ni ndax ñu ñaan nag projet bi ñu yóbbu ko ba 2050 coono bi ñu ci coonoon ñu ñëpp yàlla bu mu niil waaye jigéen ñi sonn nañu te war nañ leen a defal ay financement ndaxte financement bi nga xam ne mooy DER bi suñu jigéen ñi gisuñu seen bopp te war nañ leen a financé ndaxte nag sonn nañu te ay nit ñu baax lañu ay gor lañu te dañoo sonnoon ci parti bi kon nag nañ leen fullaal cërub ma xoj wolof nag wax ne cërub ma xejj nag ma xoj koy jël waaye nag nañu xam ne ma xejj bu taxawee ma xoj war koo jël te ma xoj yaa ngi nii taxaw ma xejj yaa ngi nii taxaw ndax ñu xam nag daal kuréel boobu ñuy wax Modap bis ni ki tey nañ xam ne nekk na ñaari kuréel parce que ci Touba waaye ak feneen te ndax am nañu ma jot ci région yu bari yoo xamante ne nii nga xamante ni moom la Omar Bamba Diop ak Tahirou Fall ndëngte gi ñu nekkee naqari na leen am na ay nit ñu ma woo am na ku ma woo Thiès
am na ku ma woon Louga ñoo xamante ni ak ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi ñaawlu doxin wi nag jubanti lañ waxoon waaw ñun amul kenn ci ñun ñi koo xam ne da ngay xeex pour sa intérêt bopp intérêt Touba la ñu bëgg te ñun buñ gisul Touba bu gisul boppam ci Pastef élection yi ñu jëm dañuy suspendre Ousmane Sonko lañ ko xam loolu mooy li wér ñun du ñuy dugg ci Pastef di xeexal Pastef booba Touba moo tax ñu di ko def kon nag nañ fonk Touba bu baax a baax a baax Touba moom daa war a nekk ci kanam waaye wut nekk ci ginnaaw ci genn anam parce que dëkk boo xamante ni bu la dummooy woon nga dem deuxième tour boobu dëkk moo joxe ndax 170 000 voix lañ fi am 170 000 voix yooyu bu ñu ko génnee woon kii day perte deuxième tour day am te boobaa mën naa ñàkk nguur gi kon boobu dëkk lépp looy séddale wala looy def da nga ko war a ndax fii dafa war a benn nit képp. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.